limaza katabta alayna siyaam lu tax nga farataal ci ñun koor alxuraan ne la allakum tattaquuna ngir ngeen ragal yàlla ngir ngeen am taqwa li tax ñuy woor ragal yàlla la li tax ñuy julli ut ragal yàlla la li tax ñuy aji màkk ragal yàlla la li tax ngay jël sa xar di ko rendi ci tabaski lépp ci ragal yàlla la ndax alxuraan a nettali yooyu yëpp alxuraan mu ne julli wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa maanaam jullil digalal say njaboot ñu julli laajuma la wërsëg ci sama loxo la nekk wala aqibatu lit taqwa waaye mujjanteel gi ragal yàllaa ko moom gis nañ ndekete nit ki su jëlee xaram di ko rendi ci bésu tabaski alxuraan a ngay wax ak yow di wax lan yanaala llaaha luhuumahaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa yaa ngi rendi sa xar bi de waaye xamal ne deret gi ak yàpp gi lenn du ci yegg ci yàlla waaye ragal yàlla gi tax ngay rendi sa xar googoo yegg ci yàlla sooy dem di aji màkk alxuraan di wax ak yow di wax tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa su ngeen di dem aji màkk dee leen yóbbulu waaye yóbbali bi ci gën a rëy a taqwa mooy ragal yàlla soo demee da nga gis ne ndekete xeetu jaamu yàlla yépp ragal yàlla leen tax a jóg li waral loolu mooy ragal yàlla mbiru xol la alxuraan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax attaqwa haahuna wa ashara sallallahu alayhi wa sallam ila sadri ragal yàlla fii lay nekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di joxoñ xolam xol dafa am faayda ci doomu aadama su baaxee léppam baax na su bonee léppam bon na moo tax xol nekk palaasu ragal yàlla te alxuraan tudd na xol ci bi lafzil ifraadi wal jam'i mbooloo ak benn singulier ak pluriel tudd na ko lu mat 132 fois mooy téeméer ak fanweer ak ñaar yoon alxuraan tudd na ko xol su baaxee lépp baax moo taxoon suñ sëriñ Cheikh Ibrahim Niass daan wax law kaana allahu azina lii an atasarrafa fi l wujudi la rafaatu himmati ani tasarrufi fi gayri islaahi l qulub yàlla su ma mayoon ndigal kun fa yakun lu ma wax amal mu am danaa yëkkati sama yitte ba du ma soppandiku lu dul defar xolu doomu aadama yi ndax xool yi su baaxee lépp baax xol su yàqu lépp yàqu boobu nga xamee ne nag xol palaasu ragal yàlla mooy xol alxuraan bi nga xam ne moom la ñuy jàng saar bi ci gën a rëy gën cee gudd te nga xam ne soo paasee faatee rek moom nga ciy teg mooy baqara alxuraan ba mu koy tijji def ne hudan lil muttaqin alxuraan gi hudan njub la lil muttaqin a ñeel ñi ragal yàlla ñu xam ne ndekete ragal yàlla mooy njëriñu mooy résultat wu mboolem xeetu jaamu yàlla yi ragal yàlla googu nag lañ nar a waxtaanee tey ci suñu waxtaan gi ndax alxuraan def na inna akramakum indallahi atqaakum kii leen gën a màgg ci yàlla kii leen gën a tedd ci yàlla mooy ki leen gën a ragal yàlla aaya bi li tax mu wàcc Abu Daawuda wax na ci marasil nee na banu bayaadata benn giir la ci arab yi Abu Hindin moo demoon ñaan ci ñoom soxna bam ñaanee ci ñoom soxna te Abu Hindin xëy na jaam la ci ñoom ñu ne ñun duñ may jaam suñuy doom Abu Hindin wax ko yonent bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen lu tax mayu leen Abu Hindin ñu ne anu zawwiju mawaliyana banatina est-ce que dañuy jël suñuy doom di ko may suñuy jaam alquran nag wàcc yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu yaa ayyuhan naas yéen doomu aadama yi inna man yàlla xalaqnaakum maa leen sàkk min dhakarin ci góor am na ko yàlla sàkk ci góor mooy Hawa suñu yaay Hawa yàlla nga ko sàkk jëlee ko ci góor jigéen bokk ci ndax ñoo ngi ko sàkk ci faaruk yonti yàlla aadama càmmoñ bi yàlla ne wa unsa man maa leen sàkk ci jigéen am na ko ñu sàkk ci jigéen góor bokk ci mooy yonti yàlla Isa yàlla def ko sàkk jëlee ko ci Mariam amul baay am na ku ñu sàkk ci góor ak jigéen mooy ñun ñi waaye am na ku ñu sàkk ci góor kese mooy Hawa am na ku ñu sàkk ci jigéen kese mooy yonti yàlla Isa yàlla nee na wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila ma def leen ay kuréel yu texalikoo waaye xam leen ne inna akramakum indallahi atqaakum ki leen gën a tedd mooy ki leen gën a ragal yàlla man xooluma askan wi xooluma yax gu réy gi su nekkee ne olof a ngi wax yax bu rëy ca yàlla ak ci alxuraan mooy ragal yàlla ku la gën a ragal yàlla moom moo la gën a rëy yax ca yàlla moo tax suñ delluwaatee ci laay gi danañ fekk ne li Seydina Ali ibn Abi Talib min di wax mal fadlu illa li ahli ilmi innahumu alal huda liman istahda adillaau nafsun ka nafsin wa arwaahun mushaakilatun wa a'zumun xuliqat minha wa aadaau nit ñi ñoo yem ci wàllu cër bët nopp
bakkan ak gémmiñ ak tànk ay loxo foofu gënante am foofu xëy na gënantee ngi ci xam-xam ak ci ragal yàlla gis nga inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla yonent yàlla Muhammad bi mu ñëwee masala bi la njëkk a wax def ne la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa maanaam ngeneel ñeelul ku weex ci kaw ku ñuul ngeneel ñeelul ku xonq jëm ci keneen ku xonqul wala ajam ci arab wala arab ci ajam illa bi taqwa lu dul ci ragal yàlla moo tax am na benn bés Abu Zarrin al-Ghifari ayibal na sayidana Abu Zarrin al-Ghifari ayibal na sayidna Bilal di ko wax yabnal amati sawda yow doomu jaam ju ñuul gi yow doomu jigéen ju ñuul ji ba mu demee wax ko yonent yàlla Muhammad Salmaanul Farisi la Salmaanul Farisi ñëw ci yonent yàlla Muhammad saa sallam ne ko yaa rasulallah inna aba zarrin al-Ghifari yu'ayyiruni bi ummi wa yaqulu li yabna al-amati sawda yow yonent bi Abu Zarrin al-Ghifari ma ngi may ayibal ci sama yaay ma ngi may wax yow doomu jigéen ji ñuul ji yonent yàlla Muhammad mer ngir loolu ndax xam na nekkul ci ñuul ak ci weex mbir mi déedéet mbir maa ngi ci ragal yàlla mu ne woowal leen ma ko mu ñëw mu ne ko atu ayyiruhu bi ummi wallahi innaka mru'un fiika jahiliyatun tafa al kayl da nga koy ayibaal yaayam ne yaayam daa ñuul maa ngi gën ci yàlla yow nit nga koo xam ne jaahiliyaa ngi ci yow mooy réeraangee ngi ci yow ba léegi tafa al kaylu mu ne natt gi ëpp na nag yaa ngi bëgg natt lu ëpp gis nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran lay dund yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kan mooy maamam Ismaïl te Ismaïl yaayam jaam la woon ndekete yax wu réy wi nekkul ci askan wi mais ci ragal yàlla ndax Haajara moo jur Ismaïl jaam la woon guñ may yonent yàlla Ibrahim Ismaïl doomu jaam la te Ismaïl moo jur bani kinaanata ñoo jur Quraysh ñoo jur Haashim ñoo jur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xoolal yonent bi kon moo gën ñëpp yax wu réy askanam moo gën askan yëpp waaye teewul soo ko askanee maamam Ismaïl doomu jaam la woon kon mbir mi ndekete yax wu réy wi nekkul dara lu dul ci ragal yàlla ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha astafa min waladi ibrahima ismaila wastafa min waladi ismaila bani kinanata wastafa min kinanata qurayshan wastafa min qurayshin haashiman wastafani min haashimin yàlla tànn na ci doomu yonent yàlla ibrahima ay ismail mu tànn ci doomu ismail bani kinanata mu tànn ci bani kinanata quraysh mu tànn ci qurayshin bani haashimin mu tànn ma man yonent yàlla Muhammad ci biir bani haashimin kon lim gënee nit ñi moom yonent yàlla Muhammad mooy ragal yàlla Seydina Abubakar Siddiq mi gën ci sahaaba yi génneewu leen lu dul ragal yàlla ndax hudal lil muttaqina googu am na ci mufassirina yi di wax ne Seydina Abubakar la fay junj comme ni muy junjee alladina yu'minuna bil ghaybi ci Omar wa yuqimuna salata ci Ousmane wa mimma razaqnahum yunfiquna ci Seydina Ali ndax ñeenti maanaa ñoo nekk ci laay yooyu ñu ne maanaa bu nekk moo ngi junj kenn ci xulafaa yi wa sayujannabuha al atqa danaa soril safara al atqa ki gën a ragal yàlla ñenn ci mufassirina yi nee nañ kooku Seydina Abubakar Siddiq la kon lim gënee nit ñi moom Seydina Abubakar ba yonent bi nee ne law wuzina imaanu abi bakrin bi imaani ahlil ardi la rajaxa bihim ngëm yàlla Seydina Abubakar suñ ko peese woon ak ngëm yàlla ak mbindeefug yàlla gi yëpp ngëm yàlla ak Abubakar dana lënk ngëm yàlla ak mbindeefug yàlla gi yëpp li waral loolu ragal yàlla gi la ndekete ragal yàlla mooy tomb bi gën a rëy gii jullit di ut ci kaw suuf suñ xoolee ragal yàlla maqaamam ni mu toll danañ fekk li ragal yàlla di jural doomu aadama kenn xamu ko ku dul yàlla góor yàlla yi ashaabu rasulillahi sahaaba yonent yi la ko jëlee ko ci ñoom ba ci taabiina yi kenn ku nekk ci ñoom soo gisee ñu lay tagg di tagg say jikko day fekk ragal yàlla jiitu na ci ndax jikko su ci ragal yàlla amoon dara amu ci julli baax na mais du kàbbar di sëgg di siggi mais ne la julli gi jox benn ragal yàlla goo xam ne day changer sa jikko pour nga mën a nekk ak adduna bi ndekete koor gi ak aj gi lépp nekkul mouvement bi waaye yàlla li mu bëgg ci yow mooy xol bi na baax jikko bi na baax su baaxee lépp baax gis nga waa ji nee ne yaram yi am na waaye ruux yi tamit am na yàlla ba mu sàkkee doomu aadama def ko sàkk di xëñ ci moom ñaar benn bi yaram bi la beneen bi ruuxu bi la bul toppatoo yaram bi ba fàtte ruuxu bi ndax liñ la sàkkee
mooy ruuxu bi sàkkewuñ la yaram bi ndax yaram bi day nëpp waaye ruuxu gi nag wa ruuxu kaana nushuuhu manzuuhu min zalika almalai al aliyi al amjadi utiita jismaka xaadiman fa xadamtahu wa nasiita ahdaka fi zamani al awali dañ la jox sa yaram pour sa yaram bi liggéeyal la ngir sa ruuxu bi jëm kanam sell ci yàlla waaye nga fàtte ruuxu bi di liggéeyal yaram bi yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi atatlubu ribha mimma fihi xusraanu fanhad ila ruuhi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuhi la bil jismi insaanu waykat bi nee na yow miy liggéeyal sa yaram di sonn fàttalikul na yow du yaram kese yaram nga ak ruuxu gi fexeel mu baax ruuxu su baaxee xol bi baax nafsu bi baax nga daal di yéwén mooy ashaabu rasulillahi maa ngi la ci jox benn misaal ci abu dujaanata ñi nga xam ne ñoom yonent bi leen yar ñu gis jikko yonent bi ak ragalu yàlla gi nekk ci yonent yàlla muhammad yonent bi wàlli leen ci mbooleem catégorie ci mbooleem maanaam maqaama yu kawe yi ba wàlli leen ci ragal yàlla gi nga xam ne moom moo jiitu ci maqaama yu kawe yi abu dujaanata dafa dëkkoon ak benn yahud seen kër ñoo sës yahud bi am benn tàndarma boo xam ne tàndarma baa ngi ci këru yahud ga waaye bànqaas yaa ngi wadd ji ci kërug abu dujaanata sayidna abu dujaanata saa bu julli jee fajar su nekkee foofu di jàmm yàlla su ñëwaatee ci fajar gi day fekk maanaam bànqaasu tàndarma ak yahud gi ñoo ngi waddal ay tàndarma ci biir këram xale mi suñu yeewoo dañuy dem di for ci tàndarma yi di lekk te mu xam ne xale yi la ñuy lekk du alalam daganul ci moom ragal yàlla gi toll na ci moom ba su daan julli ak yonent yàlla muhammad fajar su yonent bi sëlmalee rek du fa xaar dara day daw dajale tàndarma ya wadd foofu yëpp ci këram mu sànni ko ginnaaw këram mooy mu dali ca kër yahud benn bés yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam seetlu na ne abu dujaanata sans buñ jullee rek day gaaw yeeweeku du def sax ay saalihaat baaqiyaat yonent yàlla muhammad ne ko abu dujaana amaa laka xaajatun inda allah xanaa amoo soxla ci yàlla saa buñ ne salaamaaleykum rek nga ne peut dem abu dujaanata wallahi ne ko am naa soxla ci yàlla de li tax may dem dafa am benn tàndarma boo xam ne yahuda ko moom moo nga ca këram waaye bànqaas yaa ngi daanu ji sama kër ngelaw li su ëppee bànqaas yi tàndarma yi day wadd sama biir kër su ma fi yàgg tuuti sama xale yi di yeewu rek dañuy jël tàndarma yi lekk ko te daganul ci man wallahi yow yonent yàlla muhammad yow mi yàlla yónni benn bés luqati naa benn tàndarma ci sama gémmeñu doom boobu moo ngi yey tàndarma bi ma luqati ko sànniwaat ko ci kër yahud bi xale bi di jooy ma ne ko ama tastahi an tarani amaama allahi saariqan mu ne xanaa rusoo yow sama doom nga gis ma bési pencum yàlla ma taxaw kanamug yàlla ñu may atteeg sàcc ndeysaan yonent yàlla muhammad ba mu waxee loolu yonent bi Seydina Abubakar dégg wax ji dem ca yahud ba ne ko dama bëgg nga jaay ma sa tàndarma gi mu jaay ko tàndarma gi mu jël may tàndarma bi abu dujaanata ngir ragal yàlla googu mu gis ci abu dujaanata Seydina Abubakar yàgg naa def lu baax yahud gi tamit ba mu déggee ne abu bakrin daa jënd tàndarma bi ngir histoire googa abu dujaanata wax yonent yàlla muhammad moom tamit mu wommat njabootam yëpp yóbbu leen ba ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne gëm naa ne yow yàlla la yónni ndax ñii nga defar nii seen ragal yàlla yegg ci cadre tàndarma gu wadd seen kër ñu koy jël ñu koy sànniwaat ci beneen kër gi di ko luqati tamit seen gémmiñu doom ñooñu xam nañ liñ nekk xam naa ne liñ nekk dëgg la te yow yaay seen jiit xam naa ne yàlla la yónni mu tuub moom ak njabootam yëpp résultat wu xam yàlla dafa rëy lool ba Seydina Hasanul Basri dañuy nettali ragalam yàlla benn xar réer ci jamonoom soo xoolee rek da ngay fekk ragal yàlla amatul suñ jamono gi néew na ñi ko am tuuti nañ lool ndax benn xar réer ci jamono Hasanul Basri mu toog laaj ñaata at lay xar di dund ñu nettali ko mu toog at yu toll noonu lekkul yàpp xar ngir ragal lekk yàpp xar daje xar bañ sàccoon lii ndekete mooy dëgg-dëgg ragal ak yàlla ñii ñoo jara roy ñii ñoo jara topp gis naa benn góor yàlla goo xam ne xabaar yi la tudd amoon na fasam wum jaayoon ndekete kam ko jaay fecckatu buur bi la Seydi Hasan al Xabaari kam jaay fas bi Mouhamad Mansour al Xabaari kam jaay fasam bi ndekete fecckatu buurub jamono googu la fas wa nekk foofu nanguwul lekk ba waaja ñëw ne ko yow de sa fas wi ba nga ko jaayee ba léegi nanguwul lekk fam nekk nanguwul naan mu laaj leen kan moo jënd fas wi ñu ne ko fecckatu buur bi la mu ne ñun suñ fas du lekk lu araam delloo leen ma sama fas ma delloo ko xaalisam ñu indilaat ko fas bi commencé di lekk ngir lan nit ki ragal yàlla
ba wàll ragal yàlla ci fasam gañ jaay feccikatu buur ba mu dem fa bañ a lekk lu araam moom fas bi ngir roy jikko ka nga xam ne dafa ragaloon yàlla nga xam ne nekkati nit ñi dañoo wute suñ jamono gii nii nit dana rey nit ci 2000 francs bakkan nga rey ko fekk 2000 francs moo tax balaga zamanu min as-su'ubati annana naqdi ala nafsin bi alfay dirhami 2000 balaga zamanu min as-su'ubati jamono gi yegg na ci jafe-jafe annana naqdi ala nafsin dañuy rey bakkan bi alfay dirhami ci 2000 francs nga rey ko rey ci bakkanu doomu aadama mi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallam nee ne doomu aadama rëy na tabaxu ko yàlla la al insanu binyatu rabbi la ana allahu man hadama doomu aadama mooy tabaxuk yàlla rëbb na ki nga xam ne moom mooy màbbal tabaxuk yàlla doomu aadama ni màggee nit di ko rey fekk lan li tax mu rey ko mooy 2000 francs ñu gis ndekete loolu ñàkk ragal yàlla la ñoom Abu Hanifata góoru yàlla la da daan jaay bitik daan liggéey di jàngale am na ku mu bàyyi ci bitik bi benn bés moo ngi génn mu ne ko nag marchandise bi daa am ella bii nii dafa am défaut soo koy jaay nit nettali ko ne marchandise bi am na défaut mu génn ndekete am na kuy ñëw di jënd marchandise bi waa ji fàtte na ko wax sax ne am na défaut mu jaay ko ba Abu Hanifata yegsee mu ne ko ana marchandise bi fi nekkoon mu ne ko jaay naa ko mu ne mbaar wax nga waa ji li nekk ci marchandise bi mu ne ko déedéet dama ko fàtte Abu Hanifata génn dabi waa ji ne ko sëñ bi nga baal ma de sama xale ba ma bàyyi woon ca bitig bi waxoon naa ko kuy ñëw di jënd na ko wax ne marchandise bi am na lu ci ñaaw am na maanaa défaut mu ne man de waxuma ko mu ne ko kon nag kaa ñu delloo la sa xaalis Seydina Abu Hanifata ànd ak moom delloo ko xaalisam jëlaat marchandise bi waa ji ne ko yëngal bopp bi ne ko yàlla xam na ne xaalis ga ma ko jox yépp tamit dara baaxu ci man tamit caay-caay moo ma dugaloon ci loolu nga gis ndekete ragal yàlla sax daf lay protéger ba doo daanu ci li nga xam ne pertement la loolu mooy siima jikkoog góor yàlla yu njëkk yi Seydina Ali ibn Abi Talibin bañ ko laajee luy ragal yàlla ne al xawfu min al jalili wal amalu bi tanzili wa rida bil qalili wal istidaad li yawmi rahil ragal yàlla dëgg mooy al xawfu min al jalil da ngay ragal yàlla benn wal amalu bi tanzili nga jëfee alquran waaye wa rida bil qalili tuuti gi la yàlla wërsëgal nga doylu ci mu bañ laa yóbbu ba ngay agressé ak doomu aadama wala ngay saalit te gis nga néew alal nit ñi ñoo ko bañ fii waaye ngeneel la bés pencum yàlla ndax xoolal Seydina Ali ibn Abi Talib bi nee ne daliluka anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri liqaauka maxluqan asallaha bil ghina wa lam tara maxluqan asallaha bil faqri mu ne ñàkk sax alal moo gën am alal loolu ñi koy xalaat mooy ñi xalaat ëllëg bés pencum yàlla dërëm bu nekk danañ la laaj fan la jëlee ko woon ak fan la dugg Seydina Ali nee ne daliluka sa tegtal ne anna al faqra xayrun min al ghina ñàkk alal moo gën alal ju bëri te soo ko waxee jamono gi tey kenn du ko dégg te kenn ku nekk yaa ngi def tout pour am alal ju bëri mais nag xamal ne doo jéggi siraat lu dul ñu laaj la ba dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal xoolal ay milliards ni mu bëree suñ la naree laaj dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal fekk yaa ngi taxaw ci buntuk siraat war a jéggi yaakaar naa war nga fa yàgg da nga fa yàgg lool ba tax na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Suleymaan yonenti la doomu Daawuda nit ñi dinañ dugg ajana ñeent fukki at Suleymaan di doog a dugg ajana ndax nguur gi ko yàlla mayoon te mayu ko kenn moo waxoon habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di Seydina Ali nee ne li lay tegtal ne ñàkk alal sax moo gën am alal ji bëri ca yàlla la wax anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri mu liqaawuka maxluqan asallaha bil ghina léeg-léeg nga daje ku yàlla sàkk fekke moo ngi mooyee yàlla alal gi ko yàlla mayoon yàlla may la alal defoo ko fa nga ko war a def nga ci mooyee yàlla waaye walam tara maxluqan asallaha bil faqri mu ne mosoo gis nit di mooyee yàlla alal goo xam ne amu ko alal gi nga amul moom yegg seegul ci yow googu moom mën a goo ko moyee yàlla Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën ci li yàlla sàkk waaye daan na toog ay weer këram duñ togg añ Aïchatu nee na daan nañ dund al aswadaani mooy ñaari ñuuli mooy ndox ak tàndarma rek lañ daan lekk te moo gën ci li yàlla sàkk ci la ñuy xamee ne àdduna ndeke daa jiital geen bàyyi bopp su àdduna maandu woon ku toll ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du fanaan di xiif fekke mbaam a ngi fanaan suur ci àdduna rek ngay gis boroom xam-xam a ngi fanaan ci suuf di béréngu ku réer a ngi fanaan ci kaw matlaayu nooy yi ak ci pale yi àdduna dafa jiital li gën a am solo maanaam dafa mujjal li gën a am solo jiital li gën a ñàkk solo noonu la àdduna demee xoolal xorom rek ni mu amee fayda ci lekk waaye duñ ko sax boole ci dépasse waaye su ñëwul kenn du añ
yonent yàlla Muhammad mi gën ci li yàlla sàkkoon Seydina Umar ibnul Xattaab ñëw na fekk mu tëdd ci basang gu wow basang bi marqué ci yaram bi dafa jooy yonent bi ne ko looy jooy mu ne xoola rek àddunaa yées ñoom Kisra buur yoo yaa ngi ci seen matlaa yu nooy yi yow mi yàlla yónni yaa gën ci lu yàlla sàkk te yaa ngi tëdd ci basang yu wow yi yonent bi ne ko maali wali dunya illa ka abiri sabilin istazalla taxta shajaratin summa irtahal man ak àdduna nag meluñ ñenn lu dul ku doon tukki jaar ci ronu garab doon noppaliku ba kër bi seddee mu continué man noonu laa mel ak àdduna moo tax benn woykat ne ne atabtu ala dunya li rifati jahilin wa xafdi li zi ilmin fa qaalat xuzil uzra banul jahli abnaa'i li zaaka rafaatuhum wa ahlu tuqaa abnaau darrati al uxra mu ne maa yedd àdduna lu tax nga yëkkati ku réer di suufeel ku xam lu tax nga yëkkati ku ñeme yàlla di suufeel ku ragal yàlla àdduna ne ma teeyal defal ndànk ndax ña ragal yàlla te am xam-xam ñoo ñooy doomu àllaaxira xaritu yàlla yi ñi ñeme yàlla te réer ñoom ñooy sama doom man àdduna te nit nag say doom ngay yëkkati ci sa kaw doomu gu wujj àllaaxira sama wujj la ñi ragal yàlla ak ñi am xam-xam doomi àllaaxira lañ te àllaaxira sama wujj la ñi ñeme yàlla te réer lool samay doom lañ samay doom nag laa war a yëkkati ci kaw sama doomu gu wujj moo tax mu ne atabtu ala dunya li rifati jahilin wa xafdi li zi ilmin fa qaalat xuzil uzra banul jahli abnaa'i li zaaka rafaatuhum ñooñu réeraange ñoo ñooy sama doom li zaaka rafaatuhum moo tax ma yëkkati leen wa ahlu tuqaa abnaa'u darrati al uxra sayidi Hasan sayidi Ibrahim ibnu Adham kenn ci góor yàlla yi nga xam ne ñiy gestu taarixu góor yàlla yi kooko ci laaj xam na ko ndax moom lañ daan tuddee cheikhu zahidin xëy na benn bés fase àdduna ndax lan dafa dégg benn kàddu aay ak alxuraan booba moo ngeeg baayam dafa génn àdduna moom moo war a nekk buur macha allah dara desul lu dul ñu fal ko mu dégg muy doxantu ci àll gi di rëbb mu dégg benn kàddu di wax alam yaani lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah xanaa ñi gëm yàlla jotagul nag ba ñu dellu ci yàlla ragal yàlla ba mu déggee kàddu gi dafa mel ni gu jóge ci yàlla direct ñëw ci moom mu ne balee wallahi ahanka yàlla fala joxe nguur gi mu ne nañ ko jox ku ko neex waaye moom gedd na àdduna gedd na nguuruk àdduna mu daal di dugg ci àll di jaamu yàlla ba góor yàlla y tuddee ko cheikhu zahidin daa bëri na lu mu daan toog moom ak néew ya ca armeel ya di leen wettalikoo ngir lan ngir fase àdduna bëggul sax toog ak nitu àdduna yi ndax abul alaa il maarri moo daan wax buudi an innaasi xayrun min liqaa'ihimu wa qurbuhum bilhijaa wa diini israa'u kal bayti ufrida laa itaa yadxuluhu wala shuzuzun wala bil bayti iqwaa'u abul alaa il maarri nee na man buudi an innaasi ma sori nit ñi xayrun min liqaa'ihim moo ma gënal ma dajeeg nit ñi nekk ak ñoom déedéet ndax soo dajeeg nit ñi liy bëri dañuy woyafal sa diine ndax da ngeen di nekk di nettali mbiru ay doomu aadama di jëw di yàq der te loolu bokkul ci ragal yàlla deke nit ki su bëggee diine mucc li ci ëpp nay wéet waaw loolu yonent yàlla Muhammad sallam sax digal na ko surtout maa yonent bi nee ne su ngeen demee ba iza raaytum hawan muttaba'an wa shuhan mutaan wa ijaba kulli zi ra'yin ra'yahu fa alayka bi xuwaysati nafsika suñ demee ba jëmmi jamono nga gis ku nekk topp sa bànneexu bakkan bu boobaa yow na nga fegoo sa bopp daal di wéet loolu la yonent yàlla Muhammad sallam wax fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walaw an ta'adda ala ashri shajaratin hatta yudrikaka almawt wa anta ala zalika lii la yonent yàlla Muhammad sallam wax kan Huzayfatu bnul Yamani soo demee ba jamono yàqu mu ne fa'tazil tilka alfiraqa kullaha follul mbooloo yooyu yëpp foll ko walaw an ta'adda ala asli shajaratin donte da ngay ñëw ba ci ron garab téye dund foofu hatta yudrikaka al mawtu wa anta zalika ba dee fekk la foofu ci ron garab googu mu ne looloo gën ngay ànd ak ñenn ci nit ñi ndax dañ lay yàqal sa diine moo tax abul alaa il maarri ne bu'di anin naasi xayrun min liqaa'ihim wa qurbuhum bil hijaa wa diini israaw su ma jegee nit ñi nekk ak ñoom day yàq sama xel yàq sama diine kal bayti ufrida mu ne soo jàngee arud benn bayt la itaa yadxuluhu ayiba arud bu tudd arud du dugg ci benn bayt moo ngi dugg ci juróom-ñaari bayti jëm kaw la itaa yadxuluhu wala shuzuz du ci dugg wala bil bayti iqwaaw moo tax kii nii Ibrahim ibnu Adham dem na ba doomam ji falu nekk buur mu dem aji Makka gis adduna bi ni ñuy xàllalee doomam bi ci kaaba gi doomam bi xàmmewu ko ndax yàgg na gisu ko waaye moom gis na doom ji xàmme na doom ji moo ngi ànd ak benn góor yàlla goo xam ne moom Ibrahim ibnu Adham moo koy tarbiyu ci yàlla ñuy tawaaf kaaba gi ba ñu gis ñi ñëpp ñoo ngi leen di buux di leen xalli ngir lan buur bi jàll te buur boobu doomam la nguur googu moo ko waroon moom
su toogoon foofa waaye kaddu gam dégg ca yàlla alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq googoo ko delloo ci yàlla bëggatul dara ci yàlla ba bañ tawaafe ba pare mu laaj waajam àndal est-ce que xam nga ki ñu doon xàllal buur bi kan la mu ne ko déedéet mu ne kii sama doom la maa ko jur nguur gii laa sànni ci ginnaaw daal di dellu ci yàlla taraktul xalqa turran fi hawaaka wa ayyamtul iyaal li kay araaka falaw qattaatani fi lhubbi iraban lama xanna alfuaadu ila siwaaka muy wax ak yàlla moom Ibrahim ibnu Adham ragal yàlla gi ak dëddu gi ak bëgg yàlla gi ak jeex ci yàlla muy wax ak yàlla muy wax taraktul xalqa turran fi hawaaka bàyyi naa mbindeef yëpp abandonné naa ñëpp ngir bëgg la wa ayyamtul iyaala li kay araaka fase naa samay njaboot dellu ci yow yàlla ngir ma gis la fa law qattaatani fi lhubbi iraban wallahi yàlla soo ma daggati woon ay dagg lama xannal fuaadu ila siwaaka sama xol du musa bëgg ku dul yow laa bëgg tey yow laa bëgg ëllëg foofu nag ci cadre gi fa lay ragal yàlla di yóbbu nit te ñoo ngi koy amee ci koor ndax yàlla bam ne wóor leen def na ne allakum tattaquuna ngir ngeen ragal yàlla moo tax ngeen di woor ragal yàlla moom histoire xissa yi dañoo bëri lool góor yàlla yi bés fii ci Sénégal xam nga wali yàlla gi romb sàmmkat bi jël xaram yi di ko dugal ci toolu jàmbur ba muy wax ak moom dafa wax ak moom ci langage gu ragal yàlla mu ne xuzil ganama li yàlla yaakulaha al birsin yow sàmmkat bi tiyel xar yi balaa ko tool bi di lekk waa ji ne ko déet dangaa juum dangaa bëggoon wax naa téye xar yi balaa ñoo lekk tool bi mu ne ko déedéet juumu ma de xuzil ganama li yàlla yaakulaha al birsin tiyel sa xar yi balaa tool bi di lekk xar yi mu ne ko li tax ma wax loolu mooy xar yi dagan nañ pour yow waaye tool bi dafa araam pour yow te lu araam su duggee ci lu dagan def koy yàq kon tiyel sa xar yi balaa tool bi di yàq sa xar yi ragal yàlla ci cadre gi lay yóbbu doomu aadama ragal yàlla moo gën a màgg ci maqaama yi ma bàyyi la nga laaj su nekkee ne am na beneen laaj maa ko bàyyee noonu parce que damaa bëgg nit ñi nga xam ne dañ ma lay laaj toujours kañ ngay dalal Ahmed Ba comme ça ñoom ñu mën a jariñu ci xam-xam bi nga xam ne yaa ngi koy wàcc fii parce que après da ngaa bind ma hiya samaratu taqwa ndax ragal yàlla ci boppam boo ngay waxtaane dafa am ay résultats maanaam dafa am lu muy jur li muy jur noonu mooy samaraat bi léegi yan maanaam nga ragal yàlla war naa am lu mu def ci yow insha allahu xam nga képp kuy jaamu yàlla li ngay njëkk a ut mooy yàlla nangul la sa jaam li ngay jaamu yàlla alxuraan ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin man ñi may nangul mooy ñi ragal yàlla ndekete mboolem xeetu jaamu yàlla yi soo fanaanoon macha allah yendu tamit di jaamu yàlla guddeeg bëccëg sa giirug dund te àndul ak ragal yàlla ne duma la ko nangul innama yataqabbalu llahu d'abord man yàlla ñi may nangul mooy min almuttaqina mooy ñi ragal yàlla léegi su nekkee ne nit ki dafa bëgg yàlla nekk xaritam mu xaritoog yàlla mooy wilaaya xaritoog yàlla te wilaaya ñaari façon la yàlla bëgg la ak nga bëgg yàlla léeg-léeg nga xaritoog yàlla léeg-léeg yàlla xaritoog yow ñaar la wilaayatu man tawalla llaaha ak wilaayatu man tawallaahu llaahu waliyu gi nga xam ne yàllaa ko xaritoo ko ëpp grade ak waliyu gi nga xam ne moom dafa xaritoo yàlla ñaar yépp nag am na solo parce que bu njëkk bi allahu yajtabi ilay man yashaaw ñaareel bi mooy wa yahdi ilayhi man yunib allahu yajtabi ilay man yashaaw man yàlla may tànn nit ku ma neex jubale ko ci man kooku mooy waliyun tawallaahu llaahu mooy wali nga xam ne yàllaa ko bëggal boppam jël xaritoo gi tàmbalee ko ci boppam balaa sax kooku du dellu ci moom di ko bëgg waaye wa yahdi ilay man yunibu yàlla tamit mooy jubal ku ko neex jëm ci yàlla maanaam mu def effort sonn ba jublu ci yàlla bëgg yàlla xaritoo yàlla ñaari wilaay yépp mënoo ci am benn lu dul dangaa ragal yàlla ndax alquran moo ne in awliyaauhu illa almuttaquuna man sama xarit yi duñ kenn lu dul ñi ragal yàlla ku ragalul yàlla bokkoo ci xaritug yàlla yi su nekkee ne yaa ngi ut ajana daanaka ñi jaamu yàlla yi yëpp maanaa ci kaw suuf ajana la ñuy ut loolu alxuraan nettali na ko lu dul am na ci góoru yàlla yi nga xam ne dañoo am beneen gis-gis foofu am na sax ñu critiquer gis-gis googu waaye dégg-dégg yi ñoo wuute ndax li kulli ilmin rijalun fihim ladayhi majalu man raamahu min siwaahum araahu minhu dalaalu benn góoru yàlla ne xam-xam bu nekk daa am ay góor yoo xam ne ñoom ñoo féetewoo xam-xam googu soo ñëwul ci ñoom pour ñu expliquer la nga xam doo xam dara ci xam-xam googu ndax ulama un nahwi suñu waxee faa'il ak maf'ul yaa ngi dégg de ak tamyiz di wax xaal yaa ngi dégg de di wax sifatul mushabba bismil faa'il kàddu yi ni nga koy déggee ci arab nekkul loolu lay maanaay di firi ndax ñoom dañoo am seen matière boo xam ne suñu waxee faa'il
ak suñu waxee maf'ul ak suñu waxee tamyiz dafa am luñ ciy junj règle yooyu dañ koy jàng mokkal ko soo demee ci ulamaul arud loolu ñuy tudde ay sabab xafiif ak sabab saqil ak watat ak majmu ak fasila sughra ak fasila kubra mënoo koo xam lu dul nga bokk ci ñooñu fànnu arud bi ci ngay xam lan mooy fasila sughra ak fasila kubra ndax watat moom daaj lay firi waaye bant bi ñuy daaj waaye ulamaul arud firiwul foofu bant bi ñuy daaj sabab buum lay firi soo demee ci ulamaul arud sabab bi firiwul buum kon fànn gu nekk rek ñooñu fànn ga am nañ seen terme ya ñuy wax soo bëggee dégg ñooñu fànn ga la ñuy wax il faut nga ñëw ci ñoom pour dégg loolu moo góoru yàlla yi tamit mutasawwifiina yi soufisme yi dañoo am ay dégg-dégg ci yàlla suñ ko waxee bu ko gaaw a weddi jaxasol ak ñoom ba vérifier zuk da anka taanifi wa zuk taamal hawa fa ida ashikta fa baada zalika annifi Umar ibn al-Farid nee na balaa ngaa maa yedd bul gaawtu da anka taanifi wa zuk taamal hawa ñëwal mos la ma mos ba pare soo ko mosee fa ida ashikta soo ko mosee fa baada zalika annifi su la neexee na nga yedd ma su nekkee ne nekkuma ci dëgg gis nga góor yàlla yi dañuy wax kenn warul jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ajana ndax ajana mbindeef la gu yàlla sàkk pour yow yàlla def laa sàkk ngir jëmm yàlla gi waroo bàyyi lañ sàkkoon ngir yow ngay dem di jaamu yàlla ngir lañ sàkkoon pour yow ndax alxuraan moom nettal nañu suuf si fii loo fi gis xalaqa lakum maa fil ardi jamian lu nekk ci suuf rek yéen tax ma sàkk ko ajana ak safara an naaru wal jannatu ñaari kër la xuliqa daaray naimin li shaqaa'i li naimi wa shaqa comme ni Misbaahu Saalik waxee ñaari kër la yàlla sàkk li naimi ñeel ku def lu baax mu yóbbu la ci këru xéewal ga ku def lu bon mu yóbbu la ci këru texe wi huma mahallaani maa lil mar'i gayruhuma faxtar li nafsika ayya daari taxtaar ñaari kër la nit amul kudul kenn ci ñaari kër yi mooy ajana wala safara fariqun fil jannati wa fariqun fi sair waaye nag am na góor yàlla yoo xam ne dañoo gis ñaari kër yooyu yëpp nit a tax ñu sàkk ko pour nga def lu baax ñu dugal la ajana nga def lu bon ñu dugal la safara mais léegi nag yàlla su sàkkul woon yooyu ñaari kër yooyu mu sàkk la nga nekk jaamam est ce que waroo ko jaamu ngir jëmm gi loolay hadisul qudsi bi di wax wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin walaw lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan bi an ubad kenn gënul tooñ ku may jaamu ngir bëgg a dugg ajana wala boog ragal safara man maa la sàkk ngir sama jëmm xanaa su ma sàkkuloon ajana ak safara waroo maa jaamu ngir man maay sa borom uhibbuka la arju bi zalika jannatan wala attaqi naaran wa anta muradu iza kunta li mawlan fa ayatu jannatin wa ayatu naarin tuttaqa wa turadu kenn ci góorug yàlla yi nee na uhibbuka man bëgg naa la maa ngi lay jaamu waaye la arju bi zalika jannatan yaakaaruma ci ajana de su la neexee nga fay ma ko su la neexee nga bañ ma ko fay man wala attaqi naaran ragaluma ci safara su la neexee yaa nga dugal ma safara su la neexee nga bañ maa dugal safara man li ma lay jaamoo mooy sa jëmm ji fa anta muraadu yow laa namm iza kunta li mawlan su nekkee ne yaay sama sang yaay sama kilifa fa ayatu jannatin wa ayatu naarin tuttaqa wa turaadu ban safara wala ban ajana laay moytu wala di bëgg te yow nga sàkk mu ngir sa jëmm ji te sa jëmm ji nekkoon fi balaa dara te su lépp jeexee sa jëmm ji moo fii des kullu shay'in haalikun illa wajha lépp day jeex lu dul kanamug yàlla gi loolu aarifin billahi ñoo koy dégg ndax lépp day jeex lu dul kanamug yàlla gi su nekkee ne xamagoo yàlla doo mën a comprendre loolu ndax su nekkee ne fii su nekkee ne wàllu dee la ñëpp suñ deewee am na lu des ndax su ñuy dem bés pencum yàlla ñiy reyaate Israfil muy ëf ci trompette bi yawma yunfaxu fi suur maanaam bés bi ñuy ëf ci trompette bi lépp dee fa sayqa man fi samawati illa man sha allah su ñëpp deewee ñoom Israfil ñoo ngi fi ñu ëfoon ci trompette bi suñ demee àllaaxira suñ ne lépp day jeex des yàlla suñ demee àllaaxira am na lu fa des parce que danañ dugg ajana ñun danañ dund foofu te ajana suñ fa duggee duñ dee loolu la ñu jàngal xaalidiina fiiha abadan dañuy sax ci biir ajana abadan mooy ndapet du jeex léegi nag kullu shay'in haalikun illa wajha lépp day jeex ba des yàlla loolu fan lañ koy déggee fan lañ koy gisee parce que fii ci àdduna soo deewee rek am na koy dund àdduna bi tamit su jeexee malaaka yaa ngi taxaw ñi ëf trompette bi Israfil mu ëf ci trompette bi ba lépp jeex moo ngi noonu di dund ak ñeneen ñoom Jibril ñoo nga fa Mikaayil Israfil Azraïl suñ duggee ajana tamit ajana day sax du jeex ba abadan loolu la alxuraan jàngale léegi kañ lay lépp di jeex nag yàlla des loolu mooy firi ne ndekete sànq koor gañ doon wax nit ki woor ba dootul gisati lu dul yàlla maanaam mu abandonné lu dul yàlla ba yàlla fees ci dënnam mu am fanaaw am intimaasul kulli fi zaatillah mu sentir ne dara nekk fi lu dul jëmm yàlla mu dem ba dootul xalaatati lu dul yàlla mu yegg fa Ali Zeynil Abidin daan wax wa fi fanaa'i faniya fanaa'i wa fi fanaa'i wajadtu ant dama jeex ba sama jeex bi jeex ba sama jeex bi jeexee laa xam ne yow rek yaa fi am xam nga ndekete soo jeexee di gis jeexagoo ndax jeex baa nga faak yàlla
soo yeggee yàlla di gis yegg bi yegg ko ndax yegg baa nga fa ak yàlla bu boobaa nag su nekkee ne dangaa gis yàlla gis nga nekk fa ak yàlla tamit ba léegi gisagoo ko ndax gis geeg yàllaa nga fa te yàlla du nekk ak dara du nekk ak fenn du nekk ak kenn du nekk ak leen yàlla du nekk ak kenn du nekk ak fenn du nekk ak leen safara moom misaal loolu ci kaw suuf safara du nekk ak kenn du nekk ak fenn du nekk ak lenn yàlla nag ba muy joxe misaal ci mbenneefam gi ak ci sellam gi def ne allahu nuuru samawati wal ard man yàlla maay leeru asamaan maay leeru suuf te ba muy wax ak yonent yàlla Moussa pour wane dëggam moom yàlla ak amam def ne dafa feeñ ci misaalu safara gi di wax ak yonent yàlla Moussa di wax yaa Moussa innani ana allah yow Moussa man may yàlla kon safara comme que du nekk ak kenn du nekk ak fenn du nekk ak lenn noonu lay leeru yàlla gi mel du nekk ak kenn du nekk ak fenn du nekk ak lenn yàlla kanamam gi leer la law kashafahu la ahraqat subhatu wajhihi an intaha basaruhu su ko wuññi woon leeram mi lépp luñ daj dañ koy lakk kon kullu shay'in haalikun illa wajha dara amul lépp day jeex lu dul yàlla loolu mënoo ko am lu dul nga wooru aarifina billahi fa ñuy dem ba sentir na yàlla rek fi nag yàllaay kaw mooy suuf mooy biir mooy bitti ku ko déggul jaaral fi góor yàlla jaar li kulli ilmin rijalun fihim ladayhi majalu man raamahu min siwahum arahu min dalalu maa ngi lay nuyu di nuyu waa 2STV yëpp di la ñaanal yàlla émission bi yàlla na si yàlla def barke amiin su yàlla di fay ña doon liggéeyal yàlla ci kaw suuf yàlla boo féetee ginnaaw barke alxuraan lépp li yàlla di séddale ci koor gi yàlla bu leen ci kenn ëppale ci lu feeñ ak ci lu nëbb alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiinin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Oustaz Ahmed Ba ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ñetti laaj yëpp defe naa ne benn bu ci nekk jaar nga ci comme